jaa ngeen jëfati mbokku taalibe yi, maa ngi leen di siyaar yéen ñëpp, am na jàmm yi soppi yi xarit yi papp yi ak yaay di leen yëgal nag xew-xew bu war a xew samedi 16 décembre si Cap Jëppal 1 lay doon côté 5 Ousmane Sossé Diop spécial sant Serigne Fallou lay doon ci bisum aji mu Serigne Fallou di ci woo ñëpp xarit yeeg mbokku taalibe yi. Ah man Aliou Affiré maa ngi fa, ku ma fa dëgg rek nag ma jéggalu ndax jéggal naa la.